moo leen ko may. walakum fil qisaas hayaat. su ngeen defoon ku rey wallahi ñii rey ñaar ñii bu ñu leen jàppoon yóbbu leen stade Amitié woo waa Pikine yëpp jeunesse sénégalaise yëpp ñëw ñu pendre leen rey leen. ñu pendre leen rey leen parce que du soxor weesuwul fekk ay nit seen appartement daggat rek ne rey bu ñaaw goo xamante ni da nga naan ñun léegi xanaa ay indien lañ wala ay barbar lañ wala lan lañ. te wallahi bis bu feeñee bu ñu waxee rek gàcce am dana fekk ñu ko jege ñoo ko def, dana fekk lu ñàkk fayda moo tax ñu def ko, dana fekk lu amul solo benn moo ko def. xanaa xamuleen mbokk yi kenn warul remplacer yàlla ci bakkanu doomu aadama yi. loolu gouvernement bi war na cee jël mesure. léegi passé nañ meurtre mais double meurtre ngay dégg. kon nit ñi nañu jóg à l'unanimité ñu jàppale suñu état bii nag mënagul liggéey de feek joxuñ leen ensemble ba nga xamante ni décision yi mën nañ ko am bu ñu ko bëggee su boobaa lu bari mën naa changer. waaye ñun ginnaaw ragal yàlla liy changer suñu dëkk ñun ñoo koy def. mooy nañu góorgóorlu ministre de l'intérieur na yëg ni dëkk bi insécurité moo fi ne de, na ko yëg bu baax, na ko bàyyi xel bu baax. kenn dundatul sécurité léegi xale yi góor yi kuy dox sama jam, kuy dox sama nangam, danaa la rey booy, danaa leb sa fan, danaa lekk sa fan, yoo xamante ni da ngay gis borom da nga naan ñun lan la ñuy dund mbokk. loolu war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. ñu jël suñuy responsabilité te xam ne ñu ngi dund gu wóorul dara. waaye ndaw ñi yéen jeunesse bi maa ngi leen di dénk, ñun ñépp xam nañ ni dañuy dee. nañ leen moytu yenn métier yi, nañ leen ko moytu. am na loo xam ni du métier bu neexee présenté ci kanamu yàlla, jamais. am na loo xam ni neexul présenté de ci kanamu yàlla. du ngeen ay dof nag, xam ngeen li may wax bu baax. am na métier yoo xam ne góor gu ko def métier ku la xool war naa rus, ku la jege war naa rus. du métier. nañ leen uti métier yu noble, nañ leen ko uti mbokk. nañ leen def liggéey bu noble. suñu liggéey yii, suñu métier yii, suñu alal ji dañ ñu koy laaj yowmal qiyaam. yonent bi nee na benn jaam du yëkkati tànk beneen ba tege lu dul dañ la laaj sa alal foo ko jëlee. an maalihi min ayna iktasabahu wa fii ma anfaqa. sa alal foo ko jëlee, foo ko dépensé. mbokk yi am na métier yoo xam ne ñemewoo taxaw ci kanamu yàlla ne lii laa doon liggéey, parce que du métier. vraiment nag neexut, du métier. yàllaa yore jéggal, yàlla nañu jéggal ñun ñépp. mais am na loo xamante ni war nañ cee góorgóorlu te nu xool ko bu baax a baax.